alhamdulillah ñu ngi lay ndokkeel bu baax Seydi Mawlaaya Seydi El Hadji Guèye ci yitte bi ak tamit xitma bi nga xamante ni yaa ngi koy defal Mawlana Cheikh Ibrahim te bàyyi ngeen waxoon na Seydi Aliou Cissé ne ko waxal taalibe yi nañ ma xitmaal te amul lu gën a màgg xitmaal Mawlana Cheikh Ibrahim Baye moom nga xam ne yaa ngi koy xitmaal nag rawatina lu xitma bu màgg bii nga war ko defal ci sunu maam Ibou Diouf nga xamante ni waykat la ci biir waykat yi daan ñu taggal Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass ci olof ak ci façon langue yoo xamante ni yu wutee lañ Ibrahima Diouf moom nag wax ci yomb na yombut wax ci yomb na su fekkee yàlla dimbali la defal la tawféex nga gëstu ci moom xam askanam xam cosaanam xam ñi ko meññi xam ay wayam xam mbindam wax ci dina yomb waaye dina jafe lool su fekkee ne yàlla mayu la nga xam ay mbiram beneen yoon tamit Ibrahima Diouf mbiram du zaahir kese dafa am baatin am baatinul baatin su fekkee xamoo loolu tamit yeggoo fa wax ci moom dafay jafe moo tax kon Ibou Diouf wax ci moom nekk na loo xamante ni lu yomb la waaye lu jafe la Cheikh Ibrahima Diouf moom nag ñu bëgg a waxtaanee Baye radiyallahu anhu wax na ne na ngeen bëri lu ngeen koy déglu mooy luñ koy teewlu ndax Ibou Diouf ci làmmañu Cheikh Tidiane lay waxee te kuy wax ci làmmañu Cheikh Tidiane rek déglu la dafa war moo tax Baye mu ne Cheikh Tidiane wa haza Tidiane mu mujj rabbaani mooy tëbb ak yàlla gi Ibrahima Diouf noonu nag nit mënoo tëb rek wax ci moom te xamuñ cosaanam xamuñ ñi ko meññi buñ na Baye danañ na Baye ni mel waruñu yéem waruñu jaaxal ndax Malaaj Julaay mi baayam ni meloon maam Asu Jànq mi yaayam ni meloon waaye loolu tamit benn affaire la kon Ibou Diouf mënuñoo wax ci moom te waxuñ ñi ko meññ Cheikh Ibrahima Diouf mu ngi bokk ci askanu séeréer kon séeréer yi ñu ngi leen ndokkeel ndax am ngeen cër ci Baye loolu topp na leen ba waykat bi gën a màgg ci waykat yi séeréer la ñu ngi leen ciy ndokkeel nga xamante ni yéen a ngi way naan Faydu Baye de jege cadar mooy Faydu Baye amut ragal Ibrahima Diouf ragalu ton dara macha allah kon Ibrahima Diouf mu ngi bokk ci askanu séeréer waaye ban séeréer ndax séeréer yi dafa bëri façon waaye mu ngi bokk ci séeréeru Chine ndax dafa am ay maamam wax nañ sax ne ñeent maam lañ woon ñoo xamante ni ñu ngi jógee woon Laxar Mbul dëkk bu ñuy wax Laxar Mbul maamam yooyu nag ñoo ko meññi kon Cheikh Ibrahima Diouf askanu séeréer la waaye waajuram wu góor mu ngi tuddoon Samba Diouf ñu ko doon dàkkantele maami Ibou Diouf ndax Ibou Diouf maamam mu ngi tudd Seeni Diouf kon waajuram wu góor Samba Diouf la tudd ñu ko doon dàkkantele maamam naan ko Samba Seeni Diouf kon Ibrahima Diouf nag mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Kër Tamba goog nag ki ko sanci mu ngi tudd Tamba Jëbu Nding Tamba Jëbu Nding moom nag moo sanc dëkk bi ñuy wax Kër Tamba mu ngi ko sanc en 1890 maanaam Tamba Jëbu Nding mi ngi sanc dëkk boobu di Kër Tamba 1890 dëkk boobu nag fa la Mawlana Cheikh Ibrahima Diouf ganesee àdduna fa la juddoo kon Cheikh Ibrahima Diouf maamam bu góor mu ngi tudd Seeni Diouf waajuram wu góor mu ngi tudd Samba Diouf ñu ko daan woowee Samba Seeni Diouf yaayam mu ngi tudd Binta Maram Guèye yaay Ibou Diouf nag nekkul sénégalaise mais gambienne la ndax ci anglais bi la dëkk ci dëkk bu ñuy wax Pakaw ci biir Gambie kon Binta Maram Guèye muy waajur wu jigéen wu Cheikh Ibrahima Diouf waa Gambie la dëkk boobu nag Ibrahima Diouf da ngay gis ne lépp lu mu way rek moo xam ci mala yi la moo xam ci njanaaw yi la moo xam ci nit ñi la am na cër bu mu am ci Baye wala am na màndarga bu tax muy feeñal ci Baye mu woy ko mu tudd ko Kër Tamba goog nga xam ne fa la ganesee àdduna way na ko ne
Tafsir Omar Diouf Kër Tamba mu ne bàyyee jiite ruuxu ga mu ngi ko gardi ay lii na ndax Tafsir Omar Diouf bokkoon na ci borom dëkki Kër Tamba yi maanaam dëkk bu borom dëkk bi génne àdduna danañ waxtaan ne diw mooy falu mooy toog Tafsir Omar Diouf mi bokk na ci ñi nga xam ne jiite woon nañ Kër Tamba moo tax Ibrahima Diouf way na ko Tafsir Omar Diouf Kër Tamba bàyyi jiitaru mu ngi ko garde elina Sidi Barhama jumaa ji ca Kër Tamba abal faydu teew ma ko julee jox ko boromam Sidi Bara Mbaay ne Ibra Kumba Sekk alalam ja taxutoon ko bew baxoon na xel dajeeg boromam Sidi Bara Mbaay ne ndongo yi sakku leen ngërmaande xaal meen këram ndool la borom ngërëm duñ ko laaj tus Sidi Bara ne gis nga Kër Tamba gi Ibrahima Diouf way na ko ndax fa la ganesee àdduna Ibrahima Diouf mii nag ñuy waxtaani kéemtaan la ci kéemtaan yi bàyyi ndax yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak weer wii nga xam ne mooy weeram nañ jël benn weer wi leer la diggi weer wi leer la mujj weer wi leer la ne bàyyi ndokkeel na ci boppam ne xani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada li nazirina jamaaluhu hilaalun rabiin fii jaa Muhammadun fa tammalana al busra wa hamma nawaaluhu ndokkeel ci weer yi muy weeru yoon ci yàlla Muhammad li tax ñu indi loolu mooy yonent bi amoon na waykat bu mag ñu ko doon wax Muhammadul Busayri yu Busayri yu moom nag Ibrahima Diouf wax na ne moom la te Busayri moo daan tagg yonent bi yoon ci yàlla Muhammad ci tagg yoo xamante ni yu kéemtaane la nga ne Baay wax na ne may na ko mu gën ko dégg arab waaye nanguwut mu gën ko xam yonent bi parce que Baay mooy yonent bi loo xam nit ki moo la gën a xam boppam wa ayni yawma aynu muhammadin sara sirruhu fi haykali warwaayi Ibrahima Diouf yooyu moom nag wax na ne escalier jagleeloon Muhammadul Busayri yu muy way yónnan nee na Ibrahima Diouf lañ ko pooseel kon Busayri yu dañ ko ubbil mu gis yonent bi cosaanam ca ëzal mu gis yonent bi bi mu amee ci ëbët mu gis axlaax jikko yim ràngoo mu gis tamit ni muy jëflanteeg jaamu yàlla yi mu gis may yàlla yi wàcc moom mu gis taaru yàlla yi wàcc moom moo tax Busayri yu ni mu daan taggee yonent doo gis kenn taggee ko yonent léegi nag Ibrahima Diouf nag nee na escalier yooyu ñu branché woon yonent Busayri yu mu xam yonentu biiram ak biti man ko di way muy génn nee na moom lañ ko pooseel moo tax am na ci way woo xamante ni taalibeem bu ñuy wax Ali Faye moo ko def bind ne tëgg ku saa samandaay na ma lëskandëriya fa lañ garde sun Busayri yu maanaam mu ne tëgg ku saa dégg nga fañ denc Ibou Diouf nee na mu ngi koy samandaay mu ngi koy niru lëskandëriya nga xam ne Muhammadul Busayri yi fa lañ ko def dégg nga wax bi kon Ibrahima Diouf xaqiqatan mooy Muhammadul Busayri yi moo tax xam gim xam Baay doo gis ku ko xam nga fi ngay gisee ne Ibou Diouf kéemtaan la ci kéemtaanu Baay mooy ne Ibrahima Diouf Baay dafa wax ne ana habibullahi wa kanzul xulaa man Baay maay soppe bi yàlla bi te soppe bi yonent bi la Baay ne man maay ndàmb lu kawe lool ndàmb lool Baay wax yàlla moo ko njëkk a wax ne kuntu kanzan lam uxraf fa ahbabtu an uhrifa fa taxaraftu lahu fa bi yaxrifuuni yonentu ñëw ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu bayna al maa'i wa tiini Cheikh Tidiane ñëw ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati wala aadamu wala hawa wala Baay ne bi kanziyati aw kuntu qabla taarufin taharraka min sirri ma kaana saakina gis nga ñii ñëpp li ñuy wax kuntu Ibrahima Diouf bi mu ñëwee départ rek loolu la wax mu ne kënzu soo ko xamul mooy ndàmbay magasin yàllaa ko def mu di dencab Sidi Barham dégg nga te yàlla zaatu laata muy def tëjjali booba dara génnagul ahadiyatu ci biir iraadatu ci biir waahidatu ci biir te yii yëpp ay bagage la yoo xam ne ay pièces la jàmm bi war ko décortiquer xam ko wàcce ko ci waxam dund ko Ibrahima Diouf nee na nag dencab Seydi Barham la
moo tax trésor boobu noonu nga xam ne kenn mosu ko laal trésor Mawlana Cheikh Ibrahima moo tax Ibou Diouf bi mu ne bëree rek dañ ne kanzu soo ko xamul mooy ndàmb mu misaalal la ko ndàmb mooy magasin mu ne yàllaa ko def mu di dencab Seydi Barham Ibrahima Diouf kon kéemtaan la beneen yoon Ibrahima Diouf mii ay woyam fasantikoo nañ ni Baye bindee diwaanam yi nga ne Baye wax ne diwaanam yi ñu jëlee ci almarja Oustaz Barham Diop mu ne mooy samratu xayaat yi mooy meññetu dund Baye ne simaari bi am baax yi wa inni aarisun man Baye sama meññet mooy tagg yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga gisaat feneen Baye wax ne kafaaka sanaa'i daawatan wa mataliba na la doy sama tagg yi ci lépp looy woote ak lépp looy sàkk tagg yooyu nag ni ko Baye bindee jël way pay way ba mu daanu mu tëj noonu la Ibrahima Diouf amee ay diwaan doy na rek Ibou Diouf ci ay alxuraan yi day jël di ko wayee ay waye xam nga yëpp géej la goo xam ne ndox mu saf xorom la mu amal géej goo xamante ni ndox mu neex la ñu mën ko misaalee kiran wala kawsar ñoom ñaar duñ laalante te ñu ngi dóorante duñ jaxasoo dégg nga Ibrahima Diouf jël géej googu noonu nag géej yooyu mu misaal ko bu gis seen wàccuwaay mu way ko mu ne barzaqun laa yabqiyaani moo di Seydi Barham nurul huda feeñ na soo daan mu ne barzaq bi nga xamante ni dox na ci diggante ñaari géej yooyu noonu moo di Seydi Barham moo di Baye mu ne leer ak njub gi nag feeñ na mooy Baye dégg nga waay te xoolal boo xoolee way woo mu jël ko way ko alquran moo wax ne marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabqiyaani dégg nga wax bi kon Ibou Diouf da ngay gis day jël alquran di ko way te ci liñ gëstu jàngul tubaab jàngul français kon kii kéemtaan la beneen yoon Ibou Diouf moom da nga gisaat lépp lu muy way téere la ñëw na jël benn aaya waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu mu way ko ci Baye lu mu wax Ibou Diouf na jàpp leen seen kurus kon waxtasimu bi hablillahi te hablillah mooy lii kurus mooy nga jàpp ci bu mag yàlla gi Ibou Diouf ne jàpp leen seen kurus waxtasimu bi hablillahi mu ne te bu leen di ŋaayoo kon jamian wala tafarraqu luñ leen man ci waxin nag ne leen neex ngir Seydi Barham mu ne gis nga ki jóg bëgg a ut yàlla di def muraaxaba di ko xenc te ci Baye rek la ko mën a amee mu ñëw ci moom da nga gis danañ la ayibal su fekkoon ne da ngaa aase mag nga da nga dégg ñu ne mag mu ñàkk mu dafa ngi nii mu bàyyi fi lépp dem uti Baye bu fekkee xale nga dañ ne dafa goog dafa dooj dafa nàngam Ibou Diouf mu ne yooyu yëpp bu mu leen yitteel luñ leen mën a wax rek na leen neex jaam bi nga xam ne Abdullahi la luñ ko mën a wax ngir yàlla da koy neex ndax taar lay doon ci moom kon Ibrahima Diouf lépp lu muy way rek téere la Ibrahima Diouf moom nag su daan way wayam yi du ko bennal day way ñuy baaru maanaam dafay way ñu koy aw Ibrahima Diouf moom nag gëstu nañ masta way toog mais daf daan taxaw dégg nga wax bi léegi nag su daan taxaw biñ ko laajee lu tax booy way doo toog mu ne parce que soo taxawee nit ñi toog da nga leen di tënk ci sa xaal yow maanaam yaa leen di diriger ñoom ñëpp seen attention dañ koy prêter ci yow dañuy sigg di la xool di la yéem ngir man li ngay wax mu mën a yegg ci seen nopp yi dégg nga kon Ibou Diouf su daan way da daan taxaw waaye su daan way daanul bennal mais da daan way ñu koy baaru di ko aw Cheikh Ibrahima Diouf moom nag ku bëri woon xubóol la maanaam ku amoon bayre la nit ñi bëgg ko góor ñi ak jigéen ñi nga ne fu mu demande rek ci dëkk rek buy way rek góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ndaw ñi ñëpp a koy topp ñëw di ko dégg daan na dem ci dëkk bi ñuy wax Mboween nga xamante ni fa la njëkk a amee soxna kim jox premier cadeau li ñuy tuddee premier cadeau waaye daa ko ruuñu woon ñu koy wax Binta Mbow bi mu joxee Binta Mbow cadeau nag Binta Mbow da koo delloo woon biñ ko laajee lan moo tax mu ne du dama koo bañ de waaye dama koo ñemewut te góor yàlla danay toll ci xaale yi te Ibrahima Diouf ku ragal la woon dégg nga yooyu noonu da ngay gis dafay nekk Cheikh Tidiane nekk ci Baye nekk ci yonent bi mooy dañuy nekk ñoo xamante ni seen taar yi day jéggi dayoo soo leen xoolee bëgg leen soppi leen mais dañoo wegu doo leen mën a laal moo tax Baye wax na ko ci yonentu da yonent yàlla Muhammad jamaxta wajudan haybatan wa jalala wa absartu minza bahjatan wa jamala jamaaluka unsun aybatun wa mahabbatun
fa anta atamul mursalina kamala dégg nga wax bi ñu mat ñi nag nii la ñuy mel dañuy nekk ñu taaru ñu jub ñu neex a xool mais doo leen ñeme dañuy am xëy ba guñ àndal ba doo mën a yegg ci ñoom Ibrahima Diouf tamit yàlla dénkoon na ko loolu Ibrahima Diouf moom nag moo ñu taggal Baay ci anam yu ne tagg na Baay ci njëlbeenam tagg na Baay ci diggam tagg na Baay ci mujjam Cheikh Ibrahima Diouf nekk toon benn suufiyanke boo xamante nii rek utul soxna utul dara da doon jëfee chariatu Ibrahima Diouf amoon na soxnaam mu ngi tudd Mari Neene Cheikh Ibrahima Diouf moom nag wax naa ne la kéemtaan la ci kéemtaani Baay ndax koo xamante ni jàngoo tubaab jàngoo arab li alxuraan di indi nga mën ñu ko wax di ñu ko nettali ci ni mu amee loolu kéemtaan la doy na rek mooy ne ci ay wayam da ngay gis way yoo xamante ni day méngoog li Baay bind méngoog xadis méngoog alxuraan digal nañu ñun taalibe yi ne nañ bëggante te fonkante te àndoo te loolu moo war a am ndax xool na ne benn baay moo am mooy Mawlana Cheikh Ibrahim mooy Baay Ñas mooy abul basar di abul arwaaxi Ibou Diouf nañu fonk leen seen mbokki aarif yi lu tax mu ne ñooy seen doom yi baay kon képp ku xam yàlla rek ay doomu baay lañ suñ biir moo xam góor ak ay jigéen ndax ki ñu baayoo mooy Baay Ñas mooy bàyyi ñëpp te Baay moo xal waxam talaxaawu min nii kullu ruuxin mujarradin bépp ruugu na ma taxe ci Baay ngay ballee kon ñi ballee ci Baay yëpp ñoo bokk Baay mooy Baay kenn Ibou Diouf nee na fonk leen seen doomi baay yi fonk leen seen mbokki arif yi ñooy seen doomi baay ñu ne ko après lu xew mu ne nag jëfee chariatu moo neex ci di baxaan ba pare li yonent bi indi nañ ci aw mu yoon wu set wu rafet ndax loolu la Baay di gërëm loolu moo rafet te loolu la Baay wax na ne wa zaana ilahi nafsiya dëhra la ura amilu ila ma laysa fi sharhi jaiza loolu defi la Baay mu ne diiru jamono doo gis ma wàcc sunna su yonent yàlla Muhammad ndax ñun nit ñëwee ci àdduna mën nañ wax ne xaqiqa la waaye bañ demee ba génn àllu fanaaw boobu lu ñu neex def nga ne xale bi buy raam lijjantiwut courant bi ci demee mu masque lijjantiwut jàpp nangam seex xaal boobu bañ demee ba génn ca ba xamme dañoo am kersa dañoo mujj jël ay mbubb di ko laxasaayoo te loolu daloon na sax sun maam Adama ak Hawa dégg nga wax bi waaye nag bam leen dalee Baay nee na li leen muccal bañ xool gis kersa gi jël ay xob laxasaayoo ko yoon ci yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wasallam kon ñu nekk ci weeram war a waxtaanee Mawlana Cheikh Ibrahima Diouf loolu dafa màgg Cheikh Ibrahima Diouf moom li gën a yéeme am na xista boo xam ne Alxuraan moo ko jàngale muy waa ashaabul kahfi nga xamante ni bokk na ci saar yoo xamante ni yu màgg la nga xamante ni jullit bi àjjuma war na koo jàng wala su ko mënta jàng mu déglu ko wala mu jànglu ko loolu moom mbóot la dégg nga ci biir saar woowu ashaabul kahfi histoire bi Ibnu Abbas nettali ko jëlee ko Seydina Aliyu ni nga xamante ni ndaw yooyu bëggoon yàlla nga xam ne dañoo jamono wante woon ak buur bu kàccoor muy Diqyaanus buurab yéeféer la woon bu kàccoor lool ndaw yi ñoom bugguñoo bokkaale ñoom ñee di jaamu xërëm bëgg yàlla ak wéetal yàlla ak kennal ko ñu gàddaay dëkk ba dem ca xàll wa bañ demee ci xàllam ruum ba nag dugg ci benn gorot toog fa di jaamu yàlla foofa nag nekk nañ fa 300 at ak juróom-ñeent mooy 309 nekk nañ ko fa gis nga ndaw yooyu nag bañ fa nekkee loolu wax nañ ne dañoo tëdd rek yàlla rey leen te bi leen yàlla reyee tëdd biñ tëdd duñ leen jàllar bi lu dul bisu tam xarit lañ leen di jàllar bi maanaam kon at ba at lañ leen di jàllar bi gis nga ndaw yooyu nag bañ dekkee bañuy dugg ca xuntuma am na xaalis bu ñu yóbbaale woon waaye bañ dekkee seen xaalis booba valable tulut biñ ñëwee ca marché ba doon ut luñ lekk xaalis boobu moo leen weer léegi nag fekk ña nga jamono wanteeg buur bu baax
muy buurab jullit ñu koy wax Abdourahman moom nag moo ne ñii alquran jàngal nañu ko sun maam yi réeroon la ñu jël leen indi leen ci palais bi bugg leen a teral ndaw yi ñoom mbiru àdduna bugguñ ci dara nun lañ ñaanee yàlla jël seen ruuxu ñu génn àdduna ñu defar leen suul leen defar seen am armée yi mu rafet di fa dem di leen ñaanal. léegi nag xoolal xissa boobu ni ko alxuraan indee ak ñu bëree ay wuutee ak xaj bañ àndaloon muy Xitmiir Ibou Diouf nettali ko te jàngu lu mu wax kanziyatul kunuus assalaamu alayka nuyu naa la bàyyi yaa ñu tere dee ci naasoot Sidi Barham kanziyatul kunuus assalaamu alayka nuyu naa la bàyyi yaa ñu tere dee ci naasoot Sidi Barham gis nga lii way wi Ibou Diouf mu ngi ko tijjee kanziyatul kunuus mu ne ko assalaamu alayka yow baay nuyu nañ la ndax yaa ñu teree dee ci naasot mooy yaa ñu teree dee ci pays bii ci ngëlmaane dégg nga wax way yëpp li muy jàngale mooy mu raaxa ba mooy kii fuglu yàlla bëgg yàlla di wut yàlla nan la war a mal yàlla dalaa war a jaral nga gàddaay say soxna nga gàddaay ndax Baay wax na la ko saari man wasdal qawaani waxtadil dikral ahaani warmi bil bii dil xisaani wasla maxtu madinaani léegi xissa bii xoolal ni mu yéemee waa ashaabul kahfi nga xamante ni bañ gàddaayee gis nañ benn jaamab naar bi leen fu ngeen jëm ñu ne ko ñun dañoo gàddaay yàlla la ñuy wut ak ab yónnantoom jaam naa fi leen xaar leen ma yéen ñi ànd ak yéen xissa bi nag Ibou Diouf nii la ko nettalee te alxuraan moo ko nettali kon Ibou Diouf lépp lu muy way rek preuve la Ibrahima Diouf moom nag wayal nañu bàyyi ci bépp feeñuwaay wayal nañu bàyyi ci bépp melo doy na rek ci biir way woowu bi muy jàngale feeñuwaay yi nga xamante ni moo am muy mësëru sifa ak mësëru ismu ak mësëru zaatu indi na ko ci biir way woowu mooy gaaya bañ demee sa marché ba liñ leen jox mooy peesal nañ leen kilo tàndarma jaay leen keesu warga del leen peesal kilo suukar Ibou Diouf ne peesal nañ leen kilo tàndarma jaay leen keesu warga del leen peesal kilo suukar Sidi Barham maanaam almazaaru salaasatu wal mutadaa'ir waahid Ibou Diouf ne bañ demee ca marché ba ñoom peesal nañ leen kilo tàndarma melokaanu xonq la mooy melokaanu Cheikh Tidiane la ñoom am nañ ko peesal nañ leen kilo suukar melokaanu yonantu la ñoom am nañ ko peesal nañ leen kilo warga melokaan bu ñuul la melokaanu Mawlana Cheikh Ibrahima la ñoom am nañ ko moo tax yàlla pour nga jàpp ci buum ak yàlla gi foog nga am ñett yi waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu jàpp leen seen kurus te di wirda bu leen di ŋaayoo luñ leen manit wax na leen neex ngir Sidi Barham bàyyi na jamoo shariati ma tariqati ilal haqq xorul wasiqa pour nga jàpp ci buum ak yàlla gi da ngay am yonantu bu lu leer nga nekk ci am Cheikh Tidiane yi ngëpp ci tarixaam bi am xaqiqa mooy li bàyyi feeñoo nga am ko soo defee lii ñett yi jàpp nga ci buum ak yàlla gi kon macha allah Cheikh Ibrahima Diouf moom wayal nañu bàyyi ci anam yu ne doy na rek Ibou Diouf woy na bàyyi ne ko sa mbub mii nga sol bokkut ak mooma gën naa weex moom nga soloon atam daaw jéeg mu ne ko waaye olof yëre lay xàmmee looloo xalak ami soodaan looloo tax ñuy weddi Seydi Barham mu ne ko man de joxoñ naa la sama baaraam xamoon naa la faas xamoon naa la aynu mahdi dégg nga wax bi Ibou Diouf nee na bàyyi bi mu feeñee ci àdduna melokaan bu ñuul bii moo tax mu ne ko xamee wuñ la ko ndax arab yi dañoo weex yonantu ku weex la woon Cheikh Tidiane ku xonq la woon nga ñëw nag ci mujj ak jamono ci aaxiru zaman nga feeñee ca melokaan wii nga xamante ni dafa nëbbu arab yi dañoo xeeb nit ku ñuul di ko doyadal fekk foog ne xam-xam warta feeñ ci ñoom Ibou Diouf nee na bàyyi sa mbub mii nga sol dafay gëlëmal ñu bari dégg nga wax bi mu ne nag waaye man joxoñ naa la sama baaraam man xam naa la mënoo ma réer ndax gisoon naa la aynu maadi ca Algérie ndax foofu la Cheikh Tidiane juddu ganesee àdduna kon waa ji boo ko xàmmee xam ko fu mu feeñ rek da nga koy xam moo tax boo xamee yàlla feeñ waaye yàlla yi du la jaaxal bu la jalaaliyatu ñëwee wala jamaal ñëwal wala iblis feeñu la sax nga xam ko parce que da ngay xam xaal bi waa ji indi ak bi mu taxawoo
nga am maîtrise bi dégg nga moo tax Ibou Diouf mi nga xam ne dafa xam Baye ci lépp heure bu Baye feeñee rek mu xam ne Baye ngi nii kon Cheikh Ibrahima Diouf moom wayal nañu Baye ci melokaan yi wayal nañu Baye ci ay feeñuwaay wayal nañu Baye beneen yoon woy Ibou Diouf yi day sawarloo taalibe bi pour mu dox yàlla pour mu dégg yàlla pour tamit mu koy bànneexoo Ibou Diouf moom wax na ne huwal hayyu lazi la yamut fuy sa makkaan yaa di garde mulku ak malakoot nee na ki nga te alxayu yàlla mooy le vivant yàlla rek mooy dund nee na ko yow nag huwal hayyu lazi la yamut te doo nekk nga koo xamante ni doo dee mukk doo fi jógee mukk fan mooy sa makkaan te yàlla amul bërëb yàlla amul makkaan Baye amul bërëb Baye amul makkaan moo tax Baye mu ne wa makaani fi zamani wa zamani fi makaani sama makkaan mooy sama jamono mooy sama makkaan te zamanu rasulillahi xayri zamani wa taybatu xayru xalqi xayru makaani Ibou Diouf mii boo toppee ay woyam da lay gën a bëggloo yàlla da lay gën a bëggloo yonantu Cheikh Tidiane ak Maulana Cheikh Ibrahim may la ay yéeguwaay yoo xamante ni yu kawe la kon Cheikh Ibrahima Diouf mii way na Baye ci anam bu ne doy na rek bi muy misaal di lépp xaqaay xii dafa wax ne dinkiling mbaambu rang naani benn doom ñeenti mbootu da ngay dégg nag nit ñi di ko wayee lu ne làkku soose la jël abbu ko di ci way Maulana Cheikh Ibrahim mu ne dinkiling mooy benn mbaambu rang mooy mbootu naani mooy ñeent mu ne benn doom boo xamante ni ñeenti mbootu la am mu ne kooku mooy Seydi Barham dinkiling mbamburang naani benn doom ñeenti mbootu maanaam làkku soosi la jël di ci way Baye te ëwalu dafa am aaxiru dafa am zaahiru dafa am baatinu dafa am yàlla ne huwa lawalu wal aaxiru wa zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alimu Ibou Diouf na nag dinkiling muy benn mbaamburang mu ne muy mbootu naani muy ñeent mu ne benn doom boo xam ne ñeenti mbootu la am dinkiring mbaambura naani ñayu mag wi toj na limb kon kooku mooy Maulana Cheikh Ibrahima Diouf boo toppee ay woyam dalay jàngal Maulana Cheikh Ibrahima Diouf kon Cheikh Ibrahima Diouf askanu séeréer ci la bokk waajuramu góor mu ngi tudd Séni Diouf maamam mu ngi tudd Séni Diouf waajuramu góor mu ngi tudd Samba Diouf waajuramu jigéen mu ngi tudd Binta Maram Gueye dëkk ca Pakaw ca Gàmbi Cheikh Ibrahima Diouf daal ay woyam beneen affaire la kenn mënu koo jeexal bokk na ci bi muy wër Baye ba gis ko bi mu demee ci sun maam Cheikhou Faye ca Gàmbi Cheikhou Faye wax ko li mu koy wax lépp ko ne ko gént naa biig pakku yëpp mbooti mboot ba woo xay bu jëm ci soodaan dégg nga wax bi Ibou Diouf daal koy tontu ne ko Baye Cheikhou wax ma bag fu muy costé wax ma ko yow mi ko xam ba gis ko pour man ma jiitu fa dem fa pour waa gaar bi man leen a présenter ba nga xamante ni bu ma fa demee rek danaa woo nit ñi ne leen dana am gan gu mag guy ñëw wax leen melokaane yëpp bu ñëwee rek ñu mën a jàpp ci ñoom dégg nga fa la jógee nag ñëw Sokone ndax fa la njëkk a dajeeg Baye ba mu ñëwee Sokone nag Cheikh Ibrahima Diouf ku amoon métier la ku bëggoon liggéey la ku fonkoon boppam la ku bëri woon yërmande la ndax ñu mel noonu yërmande yàlla day wàcc ci ñoom te mooy yonantu di koy yonantu la ñuy yor moo tax dañuy kawe te yonantu yàlla da ko wax ma arsalnaak ilaa rahmatan lil alamin ba mu nekkee Sokone daan toog ci ay ron bentenke dégg nga teme la daan defar bu daajaan ay teme boo rombee sax di jigéen ne sa teme yi rafet na mu ne ah da nga ci bëggam boo ne waaw mu jël may la te teme liñ ko xamee ci Saalum mooy layee ko ay cere dégg nga wax bi bu ko defee mu ne sama teme yii nga xamante ni maa ngi koy defar danañ lay cere yu bëri maanaam ci biir askan wi Baye dana ci tànn ña gën segg leen ñu doon ay taalibeem xoolal lii rek te Baye loolu la wax heure bu nekk ñi gën la ma yàlla di tànnal ñu ànd ak man dégg nga wax bi Ibou Diouf nekk teme yi muy defar dana segg dana lay cere yu bëri mooy dana tànn kër gu nekk ka fa gën yelloo doon taalibe Baye mu segg la ñi watta doon taalibe wadd ñi war a doon taalibe ñëw ci Baye loolu la nekkee woon Sokone ba bi Baye ñëwee Sokone benn dëj moo fa amoon Baye ñëwoon ca dëj ba sa lañ dajee Baye bi mu ñëwee na ku may way am na ku jug way Baye ne yow waroo ma way wi baax na jaar na yoon waaye du yow waaye Cheikh Ibrahima Diouf bi mu ne tëll foofu nag dafa bëri ay contradictoire ay wuute
am na ñu ne bi mu ne tël lim njëkk a way mooy tarbiyu leen xam yàlla ilimaani faydu bi ñëw na guddug kuru suray kaala taxul nga xam jalamoor gi rawaan yi sax li ñu foor foor taxul ñu xam sama góor suuxoon nañ ba bëgg a sànq baraama sànni ñu mbaar gumba mu gisul te du laaj wiccel mu daanu ca ñag am ñu ne iwu jiw li la njëkk a way waaye laa ku leen bàyyi li tax mu ñëw mooy tarbiya jaam yàlla yi dagg seen hijaab yi ak seen kiiraay yóbbu leen ci xadara bu mag bi moo tax bàyyi mu ne ñi ma topp ñëpp wala kuntu ramisa doon te joxañ la xegg nañ ci xadara yàlla bi am na ñu ne Ibou Diouf lii la njëkk a way te jaam bi li mu war mooy mu tarbiya ba nga xam ne nafsul xaqeem mooy not nafsul xarxeem am na ñeneen ñu ne tamit wax na lii la njëkk a wax mooy taxawal leen diine te di wirdo di wasifa ngoon xut bu rabbaan feeñ na soodaan moo di baaram taxawal leen diine te di wirdo di wasifa ngoon fardul jaamiyo bi ñëw na moo di baaram am na ñu ne lii la njëkk a way dégg nañ ci mag ñi ci niñ gëstoo ñu ne ñu lii moom bi mu ko wayee rek Cheikh Omar Touré Ndofane daf ne yow de diine ji rek nga ñuy jàngal te lii la sëriñ bi jàngale muy Baye Niass mooy ki ko njëkk a yëkkati yéreem muy mantoom jox ko solal ko muy Cheikh Ibrahima Diouf moo tax barke boobu topp na si karkat yi ba fuñ mën a toog rek da ngay gis nit day yëkkati ay tiraanga ay yére di leen may ay tiisi di leen may loolu ci Cheikh Ibrahima Diouf la jógee ndax bi mu wayee way wi rek Cheikh Omar Touré dafa yëkkati yére solal ko jox ko barke boobu topp nañu ñun si karkat yi yëpp kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ci Mawlana Cheikh Ibrahima Diouf nga xam ne géej la goo xamante ni amul tefes ndax ci biir Baye la nekk moo tax te Cheikh Ibrahima Diouf moom nag lu ne lañ ko xamal te Baye moo ko ubbil way na Baye ba way fi muy génnee àdduna ci bunt bi nga xamante ni moom foofu la waxee ne Seydil Aarifiina yaaram bi barxaama laa biir ndax xool na Baye ne mooy sangam képp ko xam yàlla Ibou Diouf mu ne Seydil Aarifiina yaaram bi barxaama laa biir yow Seydil Aarifiina yow mi nga ne yaay sangam képp ko xam yàlla yaaram bi yaaram kuy làkk lañ koy wax mooy ko xam ne làkkikat la mooy baatu yaaram diw yaaram la mu ne ko barxaama laa biir te Baye ku laa biir dégg nga wax bi te Baye moo waxal boppam ne murabbin li kullil aarifina wa muxlis képp koo xam yàlla man Baye maa lay yar maa lay sellal dégg nga wax bi moo tax Ibou Diouf la ko xamal lii te imaamu nubuwa ki jiite yonantu yëpp aarif la ko xam yàlla wilaay yëpp seen imaam ko xam yàlla la léegi nag wax bi noo koy déggee Ibou Diouf mu ne képp xam yàlla rek Baye mooy sa sang yéen Ibou Diouf woyal nañu Baye ci biir way wow nag way nañu ba tàggee ñu Baye te Baye ngi dund mu ne biddiw baa nga fàqee xëy bu daani ji Londres pays Angleterre yàllaa ngi ñuy wan ne mooy buur ñeneen ñi ne yàlla ay ci taaxu kër yi kaw dégg nga wax bi kon Angleterre Ibou Diouf mosu fa dem ak jamono boobu média yi bëriwul ba nga xam ne Angleterre réew la mu way ne Angleterre ca capitalu Angleterre muy Londres fa la Baye di génnee àddina bi mu ko waxee dégg nañ ci mag ñi ñu ne ñëpp dañ ne kii day xaatu sëriñ bi xaatu mooy dafay kii sëriñ bi pour mu gàtt fan pour mu nangam dégg nga fekk ne Baye xam na li muy xam am na ñu ne sax bi mu ko waxee Baye dana ko Ibrahima Diouf soo ma weeree ma weer la kat mu ne ko man Baye weer la rek laa bëgg na su ma la weeree bëggatuma fee nekk damay dem dégg nga xoolal kii wax ne Baye Angleterre la wala génnee àdduna dégg nga ca capitale ba ca Londres moo tax mu ne ko biddiw baa nga fàqee rey bu daana ji Londres pays Angleterre yàllaa ngi ñuy wan ne mooy boo dégg nga wax bi Ibou Diouf moom nag Baye rek la way na ko ci lang yi fasanti ko bi noonu yi bëree dégg nga wax bi di wax lu ne nga xam ne Baye sa waxal na ko boppam wa min hasadin jaaru alayya wa innani mubarizul aqraani waana si Baye lépp loo xalaat ci lu ñaaw rek lu bon rek wax nañ ma ko teg nañ ko sama der bi dégg nga wax bi noonu yi nag bëri woon nañ lool Ibou Diouf na leen ndoxam essence duñ ko fayee daay dafay yokk doole daay gi maanaam faydu heure bu nekk sax ci muqaddam yi boo gisee kuy jóg coow li bëri gàllankoor yi bëri nit ñi di ko def lu ne xamuñ ne ñoom dañ koy gën a taal mënuñ ci moom dara moo tax ñaata muqaddam nga xam ne bi ngeen ijaasale ñuy liggéeyal pays bi fañ nekk di def daayira nit ñi dañ leen di tànqal di leen porter ay plainte di leen yóbbu ci yoon di leen yóbbu ñooñu ñooy mujj ñoom
doon ñëwaat doon taalibe wala yàqu ci yoonu yàlla ñoom ñu continuer seen mission mbooloo mi yokku lépp yokku moo tax faydu tamit noonu la Ibou Diouf bi gars yi sonalee bàyyi noon yi daf na leen ndoxam essence duñ ko fayee daay yow daay gi tàkk àll bi yëpp di ratatati indi woo ndox nga dem jëli essence maanaam da ngay sotti muy jëriñ di gën a tàkk noonu la misaalee noon yi moo tax mu ne leen nag ndoxam essence duñ ko fayee daay te faydu bi mbiram yàlla la moo tax bàyyi mu ne xadamtu lazi xat asasuhu wa innani bi siril muqafa laa yu xaddu binaa yi dégg nga wax bi màbb naa lépp tabax moo fi fekkoon mooy lu jëmutoon ci yàlla te tabax bi ma tabax nag ci mbutam yonent bi laa ko tabaxee te kenn du ko daane ba faw kon macha allah li Baay waxoon rek ci ruux adab ne yasharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablahu wa ba'dahu sarmadan abadan loolu la ñuy wax El Hadj Ibou Diouf mooy yàlla feeñ na dégg nga ci mbir yàlla feeñ na ci kaw mbir yàlla feeñ na fa mbir dégg nga léegi nag njëkk mbir yàlla feeñ na ginnaaw mbir yàlla feeñ na abadan sarmadan daa iman nag dégg nga wax bi kon macha allah alhamdulilah Ibou Diouf ay mbiram buñ ci nekkee kenn mënu ko jeexal géej gu amul tefes la waaye way na bàyyi ci séeréer way na bàyyi ci anglais way na bàyyi ci soose way na bàyyi ci lawbe way na bàyyi ci chinois way na bàyyi ci français way na bàyyi ci arabe way na bàyyi te kuñ ne jàngul xoolal lii nu mu yéemee rek way na bàyyi ne manga sinu leer ba lañ dajji fa réewi soodaan arab sanaan min ka ajaban sidi bara may ne manga sinu leer ba lañ dajji fa réewi soodaan lawbe sanaan jërëw rëw kay sidi bara amay ne manga sinu leer ba lañ dajji fa réewi soodaan soose sanaan ali ngata ko si bara amay ne manga sinu leer ba lañ dajji fa réewi soodaan tubaab ya naan merci beaucoup sidi bara amay ne manga sinu leer ya lañ dajji fa réewi soodaan tubaab ya naan merci beaucoup sidi bara amay ne piccu manta naaw day weddi men na manta naaw borom junay la fi day naaw sidi bara amay ni lindo bin di wax ci kaw banqaas alhamdulillah way na bàyyi kon wax dëgg fa yàlla macha allah li olof di wax rek li duuf ci nag wi xajut ci cin li kon Cheikh Ibrahima Diouf daal waxtaanee ko ngëneel la ñu ngi koy dénk suñu bopp di ko dénk suñu moroom yi di ko dénk mboolem caale yu bàyyi mag ñi ak ndaw ñi ñu gën a xencu ay mayam gën ko gëstu alhamdulilah ñu ngi lay ndokkeel Seydi El Hadj ci liggéey bu mag bi muy documentaire bi nga xam ne yaa ngi koy xitmaale pays bi yi Mawlana Cheikh Ibrahima Diouf yal na yàlla yëkkati la yëkkati télé bi waaye tamit yëkkati ñu ñun ñëpp ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim ci weeru gàmmuy ak kim doon way ak ci mbootam way yëpp ndax way bàyyi dañoo màgg dañoo foor te Ibrahima Diouf wayat ñu ku dul bàyyi ku foor ko mu doon way nag yal na yàlla méngoo ñu si zahir ak si baatin lii moo nekkoon li nga xamante ni ñu ngi ko doon participer ci documentaire bi nga xamante ni yaa ngi koy def yal na yàlla yéwénal ko te matal ko ba mu yegg fu sut suñ njorto wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah la